dal leen ak jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a nuy sif ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo jéye bi nga xamante ne bi am na ci diggante Touba ak Darou Mouhty ginnaaw accident bu métti bi nga xamante ne bi nemmeeku nañ ko fii ci buntu Darou Mouhty ci dëkk bi ñuy woowee Darou Sall ginnaaw oto bu ndaw bi nga xamante ne bi yaboon na nombre jëm si fii ci Darou Mouhty waaye ni ko noonu nag la benn camion riire ba dal ci seen kaw ginnaaw nag bi mu dalee ci seen kaw am na ci kenn koo xamante ne bi ma nga doon fekk baax fële ca Darou Mouhty daan wuyoo ci turu Habib Sylla moom nag moo ci ñàkk li nga xamante ne mooy bakkanam ñi ci ginnaaw nag am na ci ñoo xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu ba nu rawal leen ca l'hôpital waaye moom mi nga xamante ne nag moom la ñu wax ne mooy Habib Sylla wàcc na li nga xamante ne mooy ab liggéey ginnaaw accident bu métti bi nga xamante ne bii nii amee na ca buntu Darou Mouhty boo dee jóge Touba jëm si fii ci biir Darou Mouhty ginnaaw nag ñoom bi nu jógee ca dëkk bee di Touba wutali fi nga xamante ne bii moo di Darou Mouhty